Alay. Sa téléphone bi nga ma kanam. Kay réglé leen bagage ci benn yoon. Voilà, allez, tout bien. Su baaxee ñu Ay téléphone bi fi mu dugg day génn. Gars yi sa plan sa waay téléphone bi bii fi ko dugal. non su baaxee ñu dem. Dafa samp kenn nangu wax ba. Yow fii nga war damay laaj bu fekkee baaxee nañu dem. waaw c'est bon oui. C'est bon ah. C'est bon oui. Aïcha c'est bon Aïcha ñu dem. waaw déjà dañuy sant yàlla ndax ay jamono peut-être doon nañ ci ñëw ak xol bu diis mais tey xol bi ñu ci ñëwee nekk na ak xol bu oyof ndax ku ñu wax ni dañu jàppoon say rak wala say mag wala say jigéen say camarades ñoo xamante ni ngeen àndoon di liggéey ñu téye leen ci kaso bi jëf ay at nga dégg ni dañ leen a bàyyi ñuy génn donc xol bu oyof la li ñu ciy teg rek mooy sant yàlla parce que bu lépp weesoo même suñu génnee ci cadre politique ay jullit la ñu ay nit yu gëm lañu moo xam dañu gëm diine l'islam wala dañu gëm diine chrétien donc lu am rek dañuy sant yàlla ndax li leen yàlla tegoon soo génnee aspect politique dañ koy considérer comme épreuve nattu nag ci wolof mooy baax natt mooy évaluer seet mooy xëy na yàlla am na lu mu namoon seet ko ci ñoom ci seen wàllu ngëm-ngëm ci seen wàllu pas-pas ci seen wàllu dogu wala ci seen wàllu dignité wala seen wàllu humanité xëy na tey loolu la ñu yàlla bëggoon wan ñu jaaree ko ci kër bi ñoom ñu yëpp ñu dund ko ak dignité ndax yaakaar naa ku amoon habitude di ñëw seeti détenu politique yi boo doon ñëw sa xol day gis waaye boo ñëw sa xol dina seet ndax di nga xam ni am nga ñoo fi bàyyi ñu gëm yàlla ba pare nekk digne nekk ay nit yu digne ndax kaso ñëpp xam nañ ni mu mel kaso dina am lu muy def ci nit dina ko defar mbaa mu yàqu mais ñoom soo ñëwee essence bi nga doon amaat maanaam soo doon photo ñu ne essence bi nga amaat pour daw soo daan seet si détenu politique yi ñoom ñoo la koy donc dañ leen ñi jaajëfal di leen exprimer et je peux le dire ci turu président Sonko fee mu ne que ni il est fier de nous leurs compagnons de lutte nous sommes très fiers de ndax amul benn yoon nga ñëw gis ci ñoom ñu tàggoog seen sago wala tàggoog seen dignité te niñ koy waxee ci ñi nekk ci Dakar fii noonu lañ ko mën a waxee ci nekk ñi ci région yëpp ndax yàlla dogal na xëy na bokkoon naa ci ñi nga xam ni doon nañ participer ci chemin de la libération mooy maanaam kuréel gi ñu tegoon pour seeti famille détenus politique yi xëy na su ma xamul li ñuy dund itam am na lu ma ci jot a gis ma xamul une peine bu famille doon dund
ndax dara gënul métti du sa doom yàlla def mu dund ba màgg war a am fu mu la féete wala mu am fu mu la féete tey jii ñu jël ko fekk ko jaay ko doole non seulement jaay ko doole mais teg ci kaw loosam ay charge yoo xamante ni di ko méngale lu jëm ci wàllu terrorisme yooyu loolu rek dafa métti ci kaw asamaat nag ñii ñu jàpp leen ci anam boo xamante ni rafetul ñii xëy na bi ñu leen jàppee rek nañ lu métti ba ni ñuy dugg see ci kaso bi dañ doon dugg see ay gaañu wala ak gaañu ñenn ñi tey génn nañ ci génn fekk laa donc mais tout ça ils ont tenu avec dignité donc tey moo tax képp kuy patriote te bokk ci combat bi am nga fier ndax amaan na ñu doon génnee tey ñu fi nekk ñu ñëpp xëy na bu ñu ñëw dinañ am kersa waaye ils ont tenu avec dignité et nous ça nous a permis itam de tenir dehors avec dignité pour ñoom donc loolu mooy première impression yi li ci des nag dimension politique ñoom ñi leen jiiñoon dugal leen fi ñoo xëyaat génne leen waaw mais mooy li ma wax ki la xëy tuumaal jaay la doole tëj la bu xëyee satal la moom la rek yow kañ fa nga ne woon yaa ngi ko ba tey xëy na ñoom liñ doon bañ ñu détenu politique amul ñoom ñoo ñu war a expliquer ñun amuñu lu ñuy expliquer parce que suñu position mosul changé mooy lan dañu jaay doole ñu fi nekk nit yi ëpp fii dañ leen jaay doole tëj leen ci kaso bi pendant des années et on a toujours clamé leur ñoom itam ils ont toujours clamé leur innocence ñu xëyaat suba génn leen donc te ñoom la du ñoom ñoo war a expliquer mais ñu waruñu expliquer. d'accord laaj bi mooy yooyu ci li nga xam ne nag mooy campagne bi ñu waxoon ni dàq nañ ko maanaam ki nga xam ne mooy président de la République ñu génn di wax ci wàllu décret gis nañu ki nga xam ne nag moom mooy Diomaye Sarr ci coalition de Maye dafa mel ni tey jii conseil constitutionnel ginnaaw mu génn ñoom parce que moom moo war a wax kan la ñuy commandé kan la ñuy campagne. waaw politique contexte c'est une situation démoniaque moi je préfère xaar ba kuréel bi am ci mbir mi parce que li xew ñun ñëpp gis nañ ko ci situation politique démb conseil constitutionnel dafa ne décision et je sais que les décisions du conseil s'imposent à tous les pouvoirs publics notamment les acteurs politiques. Donc c'est une nouvelle donne bu weesoo li nga xam ni dañu mën a rafetlu ni conseil delloo waat jëlaat ay pouvoir am dàqal li nga xam ne moo di décret bi gàntal li nga xam ne moo di loi bi ñuy jël parce que loi bi liñ ci wax dafa simple parce que mënoon na ñëw da ngay modifier article 31 constitution te article 31 article boobu moo définir espace temporel maanaam délai bi nga xam ne ci la ñu war a organiser élection présidentielle président de la république suy jël décret dafa jël en fonction article 31 bu ñuy établir calendrier électoral ci code électoral on le fait en fonction de ce délai là donc su ñu changé délai boobu naturellement les délais changent et dina am impact ci article 27 bu constitution am impact ci article 103 bu constitution te article yooyu dañoo verrouillé donc li ñu verrouillé kenn conseil bi dafa delluwaat wax li nga xam ne moo di droit su waxoon leneen dinañu jaaxal mais lii la ñuy xaar ci conseil constitutionnel. waaw gis nga génn bi yaakaar naa ni ñoo ko gisoon amul kenn ku la mën a wax ne la maa ngi liste détenus yi war a génn donc xëy na sax nit ñi dañuy yaakaar ni y a quelque part fu ay nit ñi ñu gisee ñii ñoo tax mënoon man ngay jël man ñii lay jël aussi dañu ne rek gis ñi daay donc ndax kii la ñuy bàyyi dans les heures qui vont venir wala kii la ñuy jàpp vraiment yaakaar naa ñun du ci kenn ku ci mën a wax.
mooy manifestation bi nga xam ne moom moo amoon jëlal ay image ci seen bi muy wax. waaw ñun suñu projet disons parce que dafa am benn taxawaay boo xam ne parti politique yu bëri amuñu parce que c'est le seul parti où quand il y a des arrestations le jour même la nuit on peut dire qu'il y a telle arrestation dans ces endroits-là et très difficilement mais nous y parvenons ndax lan volontarisme bi nit ñi di wane donc amuñu ci bàyyi amuñu ci téye de toute façon li ñu mën aussi kéem talaay kàttan parce que xam na loo xam ne donc suñuy kéem talaay kàttan ñuy demee li ñu mën dañu xamal képp kuy xam ko mën la assister ci li ñu mën dinañ ko def te ñu ngi koy def li ci des nag comme niñ ko wax su yàggee la détenus yi dafa nekk ñoo xamante ni dafa ñor daf ñu ñor daf ñu ñor président François et de tout le temps son combat a été de faire pour que ces jeunes-là soient libérés ñu dellu seen kër parce que arbitrairement arrêté injustement détenus en prison donc ça a été son combat loolu mooy continuer di wéy di doon combat ñun ñii di ànd ak moom loolu mooy continuer di wéy di doon suñu combat parce que ces jeunes-là n'ont pas leur place en prison ils ont leur place auprès de leur famille mooy li ñu leen bàyyi ñu ñibbi nañ ñu bàyyi nit ñi ñu ñibbi parce que mënoo woote jàmm ba pare di téye doomu jàmbur yi nit da ngay conséquent da ngay logique yow yaa xëy ni da ngay aussi dans les régions également ce que j'appelle les détenus